bismillahi rahmaani rahim ñaareelu xasida gi itam xasida la goo xam ne a Cheikh Mouhamadul Fadil Mbakke moom Serigne Abdou Samad Mbakke mu Serigne Chouaïbou moo ko def di ci marsiyal maamam Cheikh Abdoul Ahad moo def ko ci baxru bi ñuy tuddee assaria ci arud ma dalla man sammuu bil qaswara wa shabahu al axlaaqa bil jawhara mu ne Cheikh Abdoul Ahad ña ko tuddee gaynde day moom réeruñu juumuñu ña nga xam ne ñoo melal jikkoom yi ci wurusu jawhar itam juumuñu bu ñu seetee ceeg njàmbaaram mën nañ koo tudde rek gaynde ndax xamuñu wenn rab wu xaay ci njàmbaar wu toll ni gaynde ci àll bi waaye bu ñu seetee ay jikkoom itam mën nañ koo tudde wurus ndax xamuñu genn gànjar gu kawe wurus ci gànjar yi subhaana man anshaahu sayidan lam yattaxis gayra alhuda matjara mu ngi tudd selloog sunu borom mi nga xam ne moo def rek Cheikh Abdoul Ahad naka jekk moo nekk ab sang boo xam ne lu dul ak njub itteelu ko man nga ne daal njub mooy marché ba mu yaxantoo waaye lu dul ak njub rek amu ci yitte walam yaxaf fillahi man laamahu walaysa fi mujamihi qahqara bu masaa jël décision ci suñ borom ba engagé dootul geesu ku ko yedd déedéet tey du dellu ginnaaw mukk kenn mësu koo xam ci jël décision ba noppi ba dogu wëlbati ko dellu ginnaaw maa xayyabal amala lamma gada xalifat alxadimi zil mafxara mébét wala yaakaar ji sëñ Tuuba amoon ci moom te ñépp amoon ko ci moom loolu moom sooyalu ko ba mu doonee xalifa dëggal na mboolem yaakaari sëñ Tuuba yi nga xam ne ndam yépp ñeel na ko ala xuta u saara fi kullihi wala samal ixlaasa wastashara Cheikh Abdoul Ahad ci jéegoy sëñ Tuuba lay dox day mel ni fu sëñ bi tegoon tànkam rek ngay seen tànkam yi di fa tege ci léppam nag waaye li ñuy tuddee al ixlaas nga xam ne mooy ruuxul amal moo nekkoon njiit laayam moom la mbubboo woon moo nekkoon biiram moo nekkoon bitteem moom la tax xolam sellal jëf rek zaanal madinata kama soonaha wa zaada an al fisqa wal munkara dëkk bi di Tuuba taaral na ko ci li bët mën a gis waaye yëmul ci taaral ko itam da koo ñoŋal seetal ko ba lépp lu fi doon niru pox ak la ci aju jóge fi waaye yëmu ci it mu dàq lépp lu di ak caay-caay ak lépp loo xam ne safaanu mbaax la bam sori dëkk bi maa xaalafal kitaaba fi xukmihi wa kaana min arwa'i man fassara mësta wuuteeg téere bi mukk di alxuraan ci atteem dëppoo nag alxuraan ci lépp lu muy wax ak lu muy jëf te bokk na ci sang yi ko firi yin ya gën a jekk ya gën a dëppoo ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam walil jamii nahja qad azhara wala boog nga ne wa kaafaxal fasaada fi asrihi walil jamii nahja qad azhara yàq moom daf koo fekk ci jamonoom lépp lu yàq rek dafa bañoon ak yàq ba bañ ko yàq jànkonte nag moom ba dàq ko jëli ko fi waaye ngirum yonante bi di ngirum njub ga itam feeñal na ko ba ñëpp teg seen bët wa kaana kar rokaami fi juudihi wa faaqa fi iqdaamihi antara ak tabam nag su la ko dee misaal nee na daa mel ni xiinu seet ak dotti
di sotti ku ci mboolem gox yépp rankaloo rek set dotti rek di sotti noonu laa la mën a wone ak tabam loolu mooy xàmmiwut ci ak tabam ka ko bëgg ka ko bañ xàmmiwut ka baax ak ka safaan xàmmiwut ka ko jege ka ko sori moom daal day tabe rek te yàlla tax ak njàmbaaram nag moom kawe na ci waaye ñuy wax antara te arab yi di sadd aw léeb ci moom ci ak déjërle ku dëgëral la bu xasee jël décision moom itam daaw dellu gannaaw jazaau rabbul arshi anna maan xayran maa rahmati wal maghfira yàlla na ko yàlla fay yàlla na nu yàlla fayal Cheikh Abdoul Ahad aw yiw woo xam ne day àndaale ak yërmande ak njëggal te loolu rek la ko fi bàyyi ko di aajo woo yàlla na ko yàlla fay ba mbari lool allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim